bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil xadim wa wahabali xayra kulli usbuhin bi yawmil arbaa barakatul baaxi lazi walani nafat xulaani ti la man nafat xulaati ku la man xalaani mu di waxi ku tedd ki ci bisu àllarba damay njëkk a jéggulu rek comportement bi ak col gi waaye communication bi rek ko waral ak jamono ginnaaw bu ñu ziaree kilifa gi xalifa bi jàllale ziar bi ci xalifa Cheikh Ibrahima Fati Sëriñ Khalid di ziaree njabootu ku tedd ki yëpp ñëpp a ngi ci biir Sëriñ Khadim docteur bu Sëriñ Modou Awa Balla ñëpp a ngi ci biir am tuuti ay kàddu yu ñu bëgg a leeral rek donte dañuy sof ci li ñu daan wax rek ak ci ki ñu daan wax ndax itam continuité la xam ngeen ni bi nuy mujj a wax fàttali nañu alxadimiya ci Cheikh Mouhamadul Muntaka ak barke bi ñu ciy taasu ak leer gi ñu ciy wut ak nasr bi ñu ciy wut ci liggéey bi ñu ci yéene waaye jamono bu nekk rek maddileel xusna wa maddili zayat boobu jamono bu nekk day feeñ loolu moo tax bi ñëwee ba ci jamono bi kii di mbokk di doom ñu koy wax Cheikh Thioro Mbacké ñëpp xamoon ko ci xilaafa bi Cheikh Seydil Mokhtar ci taxaw gum ko daan taxaw ñoom lu ñu ci bëgg a leeral dafa doon koo xamante ni bi yàgg naa bëgg a yëngu ci diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair waaye nag dafa tënku woon ndax li mu nekkoon di assister kilifa radiyallahu anhu bi mu wujjee boromam itam muy Cheikh Sidi Mokhtar bi nga xamante ni bii yitte yi ko téewoon ci xilaafa gi wàññeeku na itam fàttali na ma pas-pasam ci liggéey bi waaye li kulli shay'in ajal xañ na tey la ko yàlla dogaloon mu doon koo xamante ne bi nag am na ay ngërëmul kilifaam te mus na maa nettali nii dafa mus a gént ku tedd ki mu ne ko fii la jëm si ci man Firdawsi waaye bu fi jógee këram lay jëm si mus na maa nettali loolu nag ba mu ko génte yàgg na waaye nag xañ na tey lay soog a jot ma bëgg ñëpp xam ni kilifa yëpp laa koy yëgal ci def gi ma ko def azaim ci alxadimiya xarnu bi la ñuy wax ndax mbirum ko tedd ki ndem dafa yaatu boo ci bëggee liggéey faw nga yaatal bu génnee Mbàkke buso boo génnee Mbàkke génn buso Mbàkke buso bi boo ci génnee da ngay dugg ci sant yépp dugg ci waa réew mi yépp dugg ci waa àdduna bi yépp ndax loolu irham jami al wara ji ko tedd ki wax ci yaa rahmaanu yaa rahim moo ko waral ma koy wax ni ko nag Serigne Cheikh moom mbokkam mais di Cheikh Mouhamadul Bachir bu Serigne Khadim Awa Ba ma koy wax ni ko bu dee colonel bi kon mbokkam mais mooy lieutenant colonel ci liggéey bi waxtaan nga ak Serigne Moustapha sa kilifa bu Cheikh Sidil Mokhtar
boo demee ci sëñ ba kilifa ga ba ko leeralee noppi mbokk yépp nga koy leeral ku nekk ak nan ko koy leerale dem ci sa maam xalit leeral ko waaw Mbàkke Xewar Daaru Salaam doo bàyyi kenn Mbàkke Kajoor doo bàyyi kenn ak daaru yëpp daaru Manaan yeeg daaru Xuddoos daaru Minaan daaru Hakim doo bàyyi daaru Naim doo bàyyi kenn bu loolu amee ba noppi nag ñu xam ni lépp ñëpp la lépp ñëpp nag moom ñëpp ko war a yëgandoo organisation la laaj rek court moyen et long terme moo am jamono bu nekk ak li mu laaj waaye nag ñu topp tawa ilahi bon de sayri bi jaahihi nañu fexe rek ba li nekk long terme ñu indi ko moyen terme li nekk moyen terme ñu indi ko court terme loolu mooy taxañ loolu lépp ñëpp la ñëpp ci war a tënku alxadimiya xarnu bi ñaari tànk la tànku ndeyjoor ak bu càmmoñ bu ndeyjoor bi mooy spirituel bu temporel bu càmmoñ bi mooy temporel waaye nag benn bu ci nekk waxtu wi muy war a jóge bu ko defee ñi dëkkee Touba moom amuñu choix góor jigéen mag ak ndaw amuñu choix ndax Touba d'abord moo nu tax a jóg Touba d'abord moo nu tax a jóg bari na ay kuréel yoo xam ne ci biir Touba joxoon nañ ma seen kàddu ci bu coalition bi taxawee xarnu bi waaw léegi nag jëwriñ ji foofu mu noonu mooy Serigne Cheikh Thioro waaw kenn du ko nattable xam ngeen ko bu baax waaye nag doonul koo xam ne dama tëb rek proposé ko déedéet yàgg na maa wax yéenem ci taxawaayam waaye nag lu nekk ak waxtoom ni ma ko waxee léegi bis bi itam nga xam ne mooy bis bi njëkk ci muharram ci ati yonent bi alayhi salaatu wassalaam mimu muharram day ku tedd ki wax na ci ne man abada laaha bi hubbi ahmada sopp yonent bi la bëgg a wax kii jaamu yàlla te tegu ko fenn fu dul ci sopp yonent bi fas yéene jaamu yàlla ci sunnaam nee na ana lahu bishran yadumu sarmada kooku moom satisfaction rek lay am waaw dans l'éternité waaw loolu ca miim ga la ko wax na ci itam ca miim ga ne man laa yaraa ahmadana xayral wara fa zu shaqa in xalbuhu ma nu wera nee na ko xolam du am leer kii nattable ki nga xamante ni bii moom bëti xolam gisul ni kat yonent bi mooy gën ji mbindeef maanaam daal ku tedd ki daanaka li muy wax ci yonent bi xaraf fu nekk ak la mu cay wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ngeen gisee nu wax lii nag mooy lii daf ko bind ci muharram ci weer wi te tey di bis bi njëkk ci muharram waaw kon nag na réew mépp xam ne ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew Touba d'abord moo nu taxoo jóg étape par étape waaw étape ci nekk ak la mu laaj waaw moo tax njaboot gi yëpp fu jawriñ nekk waaw nay jokkoo ak moom waaw ndax da ngeen di jàpp ni kat lu muy def lu nekk waa diwaan la koy defal ndax diwaanu sulkul jawahir fi axbaari sarair moo fi njëkk a sosu waaw te jógee ci wàlliyu kamal ak saalih l'absolu waaw jox ma téere ba ni ma mbooloo mi na ngeen ko tuddee nii diwaan bi mooy ndey lépp waaye defe naa ni liggéeyub Seydina Ousmane surtout Serigne Bara doon ca dara ak ko xam diggante Cheikh Sidi Mokhtar ak Seydina Ousmane defe naa ni looy rafetlu lay doon waaw kon nag liggéey baa ngi noonu bu kenn soññ kenn wassalaamu ala man ittaba'a al-hudaa